alhamdulillahi alladi hadaana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadaana allah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bokk jullit yi bokki taalibe yi rawatina ñi dëkke biir Touba ak li ko war ñi ngi leen di nuyu ci ndigalul ki fi toogal Serigne Touba di as Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba naal yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal Serigne Touba am ko ci liggéeyal lislaam suñu borom may ko kàttan ak wér am àggale ko ni mu ko bëggee. Serigne bi nee na mi ngi nuyu bokk jullit yëpp di bokk nuyu bokk taalibe yëpp di jokk bokk lislaam gi nga xam ne moo ko booleeg ñi mu bokk lislaam te suñ borom santaane ko innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. nee na itam ñu xam ne ni ko sëriñ bi daa waxee rek inna sheytaana lakum aduwwun fattaxisuhu aduwwan benn noonu rek lañ am mu sheytaane. kon mboolem ñu bokkal këri diine yi di këri lislaam mi ngi leen di siyaare di jokk bokku lislaam bi di jokk bokku der bi di fàttali it nag mboolem ñi nga xam ne bokku julli leen di bokki taalibe bi seen digg ñi seqal lislaam yëpp ñu ci wax lu baax di ci wax lu rafet lépp loo xam ne mooy indi ak benn ci seen diggante ñu di ko gën a sàmm ngir xam ne ñoo bokk lislaam ji te ñoo bokk réew mi. ginnaaw loolu nag sëriñ bi kàddu yi nga xam ne yëkkati ne ko jëme ko ci bokki taalibe bi ndax lii mu ma sant itte ju ko itteel la itte ju ko ñor la moo tax ni ko sëriñ Abdul Ahad Ka waxee xam ngeen ne bi ak Cheikh Sidi Moustapha ñëwee la yëkkati woon dëkk bi dénk ko sëriñ Sidi bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñëw na itam yee salaat loola xamal ko ne ko Cheikh Sidi Moustapha dénkoon nu ko ëpp ni la ko dénke loolu waral Abdoul Ahad Ka wax léegi ci turu maire wu dëkk bi ndax maire bi alali sëriñ bi loolu itam lu mat di fàttali leen ndax Touba bokkut ak yéen dëkk yi ci des kon ñi ngi nuyu ñëpp sëriñ Koso Mbàkke mi nga xam ne mooy taawu sëriñ bi ñëw na ci ndigalu sëriñ bi ni mu ko koy sante ci lépp loo xam ne liggéey bi dañu di ko ànd ba lépp du mat bu noppee ànd leeralaat ko kon sëriñ si di nii ko sëriñ Abdul Ahad Ka waxee rek noonu la demee moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha nag santoon ma ne naa jot li mboolem yéen ñi nga xam ne yéene chef de village yi ci dëkk bi ak ñi nga xam ne ñooy délégué de quartier yi ndigal yi mu leen di bëgg a sant ne dafa bëgg ñëpp maase ci xam ne fii mu toog di jotaayu Serigne Touba yàlla suñu borom moom mi nga xam ne moo ko tànn teg ko fi te suñu borom wax ci alxuraan ne allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatihi muy bëgg-bëggu Serigne Touba itam ndax képp ku fi toog rek Serigne Touba seet na ko tànn ko ba mate ko mu teg ko fi nee na li mu fas yéene nag di ko xamal bokk taalibe yëpp ak bokk jullit yëpp mooy ne dëkk bi Serigne Touba da ko ñaan suñu borom ba suñu borom may ko muy dëkk boo xam ne yàlla def na ci histoire ci taarix kenn mës a fàttaliku fu ko nit moomee kon muy lu ko suñu borom dencaloon ba di taw feexam ju rëy ba yàlla def suñu borom jox ko nee na Serigne Touba ñaan fi mboolem li bëgg ci dëkk bi danaa ci dellu siwaat lépp suñu borom bay ko nee na ba Serigne Touba ñibbisi Touba bi Serigne bi ñibbisee nag mboolem njëkk fi mos a wutu ñëpp tàmbalee ci ko fi jëkk a wutu di al Cheikh Mouhamadou Moustapha jaar ci al Cheikh Mouhamadou Fadil jaar ci al Cheikh Abdoul Ahad jaar ci al Cheikh Abdoul Khadir jaar ci al Cheikh Salihu Mbacké jaar ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ba jaar ci al Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké ba yàlla def moom mii lépp ndénkaan di nekk ci loxoom nee na nag fas na yéene li ko ci war
mooy na ko ñu jëkk ñi daa defee mooy wattu ak sàmm lépp loo xam ne jëm na ci dëkk bi mu fas yéene ko wattu sàmm ko ngir xam ne ndénkaanu Sëriñ Tuubaa la ndénkaanu Sëriñ Tuubaa nag nee na képp ku muy àndal dëgg lay ànd ak yow kunu ma al xaqi mahma kallafakumul amru moo tax waxam ji mu weesu yéen ñëpp ko déggandoo loolu rek la wax naa ko fàttali ci biir fàttali gi itam muy digal ñi nga xam ne yéene chef de village yi tàmbalee ko ci délégué de quartier yi ne ci suuf ngeen xam ne dëkk bi Cheikh Mouhamadou Moustapha bi mu koy def ab village ci turam da daa nekk ku fi nekkal Serigne Touba ba nëgg ni itam noonu lay demee yaa koy jël délégué waat ko nit ngir kon ngeen xam ne bu fekkoonte ne mën na faa nekkal boppam moo fay nekkal boppam kon yéen ñi nga xam ne yéen lañ ko dénk nag tàmbalee kon ci délégué de quartier bi nañ xam ne fuñ nekk ñoo fa war a nekk ndawi sëriñ bi nekk fa ay loxoom nekk fa ay tànkam Serigne Touba nag ku ko nekkal ci barab war ngaa fexe ba mate ko ba ku la gis du la xeeb ci yow dara ba xam ne yow ñu mate nga jataayu Serigne Touba ca foofa kon ñun dëkkal war nañu gën a sàmmonteeg ndigal yam fi joxoon daaw loolu am na lu ma ci sant dinaa ko wax di ko fàttaliwaat nee na ci ñëpp maa si gën a farlu gën cee góorgóor képp koo xam ne gisati nga fa loo xam nga ne dëppootoo ki ndigalam nga fexe ba saafara ko ca na nga ko war a saafara bu la tee chef de village ba la yilif nga jàllale ko ci moom ñu xam ne sëriñ bi lañ fi nekkal te ku nekkal sëriñ bi ci barab kat war ngaa góorgóorlu ci te taalibe yi ndax loolu la fa bàyyi bu tëyee chef de village ba mën a ba jàll ko itam ñu indi ko ci kim teg ci maire bi moom la fi sëriñ bi teg muy saytu ni dëkk bi doxee ci wàllu adduna gi kon lu leen ci te rek ngeen yóbbu ko ba ci moom ku ci ne kilifa ga nga dëkkal ci quartier nga xam ne ndawul sëriñ bi la fa loo xam ne bëggati nga ko wala nga xalaat ko na nga dem ba ci moom nga àgge ko bu tay ñoom ñëpp nag danañ ko indi ci man boo agsee ci man itam nag bu fekkee xool naa ba xam ne mën naa ko lijjanti te sëriñ bi du ko yëg fa saasa ba def ko bu dee loo xam ne kàddu sëriñ bi ndax kàddoom la yoru moo ma cee joxaat digal ngir mu gën a gaaw boobaa itam ñu def ko sëriñ bi nee na doxeen woowu yi nga xam ne moom la fekkoon kilifa yu jëkk yi def ko ba mu agsi ci moom loolu la fas yéene aar sàmm ko te teg ci bakkanam moo tax nag mi ngi ñaan ñëpp ñu sàmmule ko loolu nga xam ne ndono la di ndénkaanu Sëriñ Tuuba ñëpp sàmmule ko loolu bu ko defee itam jox na ma ndigal dama ñetti weer yu jotate mboolem chef de village ak délégué de quartier yi naay dajee ñoom kenn ku ci ne sab quartier lañ fa bëgg ak la nga xam ne am na fa ci jafe-jafe nga di ko dajale buñ bokkee toog nga leeral ko lépp ñu xool luñ ci mën a saafara ba la ñu dajawaat loolu bokk na ci ndigal yi nga xam ne sëriñ bi jox na ko danañ ko sàmmonte kon loolu mooy la jiitu ci ndigal yi la ca di saatit mooy li mu waxoon ne bëggatu ko fay dégg mooy di saafaraal sa bopp loolu itam ñu ngi koy feddaliwaat bu baax kon moom moo mën a dox suñ digganteeg jafe-jafe àdduna kon lu nit bëggate ak nu mën a demee rek naa feex ba mu agsi ci sëriñ bi te sëriñ bi kat waxoon naa ko ca màggalu Poroxaan ga mu fattaxatan lahumul abwaab la jëmm la joo xam ne ubbalul ay buntam kenn fu waaye jóge rek boo agsee dana la diglu ak koo mën a doon te dana la jox ci waxtu loo xam ne sax boo gàttam xel li fi bàyyiwoo sëriñ bi du bàyyi kon Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla def na kilifa la goo xam ne kilifa gu ma sëkkalam doon la kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel yàlla def it tawfeex ci moom ndax képp ku fi ma sa nekkal Sëriñ Tuubaa rek tërbiyewu na ba làq sa ngiram nam daan doxee ay kilifaam itam nag ñun ñëpp nañu fas yéene doxee moom noonu te yàlla defal na ko ci tawfeex ñëpp noonu la ñu doxee moom danaa wax ne sama kilifa dama koy bàyyi ak sama jëmm dama koy bàyyi ak sama jëmm bàyyi ko jëmmam kon nag loolu ñun ñëpp nañu fas yéene ànd ak moom noonu ngir xam ne ku ko xam ci yërmaane ji mu am ci jullit yi sax laay wax am ko ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi googu kilifa ku ko yàlla defal war ngaa gën a daloon xel
te ko ñaan waxtu wu nekk mu yàgg fi te ànd ak wér ngir xam ne moom lépp loo xam ne war na ko rek xam na ko te dana ko def ndax ba ci yi fi mujj xew ca tàmbali ba lam ci jëkk a wax ba ca mujj ga genn kàddu rek la dafa wax ne jàngoro ji mbindeef mu yàlla wàcce ci kaw suuf la waxtu woo ko jeexalee rek mu jeex nee na Sénégal itam bañ amee Serigne Touba rek lañu am jàmm kon moom lépp lu ngeen gis mu def ko rek wane aw yoon la ci jublu waaye moom xam na ne ku xam diggam ak boroomam la ku xam diggam ak Serigne Touba la lépp lu ngeen def ko mu ci saaxir si rek daa bëgg a wane aw yoon te ku jiite dangaa war a wan nit ñi fa ñu jaar moo tax yii weesu nag lépp lu ci xew rek def na ca la mu war a def taxaw na ca la mu war a taxawi ci lu ngeen njëkk ak lu ngeen yëg bu nit ñi doon xam li muy daj ci yërmande ci diggam ak soxla nit ñi ñëpp seenu xel dana gën a dal ndax li ngeen ci xam li ngeen ci xamutu ko kon la Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadil daa wax rek bi ñu ñaanal Cheikh Serigne Saliou Mbacké ak Cheikh Mouhamadou Mourtala ak soxna May daa waxoon ne seelukat xamut li xaddi di dajeg ba ndox mi ak siw ci moom kon ñun itam nañ xam ne li tax tàngoor yu ak siw ci ñun kat Cheikh Mouhamadou Mourtala tax kon nag yàlla na fi yàgg tànd ak wax na ma it nag ne mi ngi jot li taalibe yi ak cant ak ngërëm ndax xam na ne moom bëgg-bëggam bépp génn Serigne Touba loolu itam lu ko ñor la dane ma nag ma santal ñi ma bokkal Serigne Touba ndax liggéey Serigne Touba bii kat ñoom ñëpp maase nañ ci xam ne ku ci ne la ma yéene sama bopp laa di yéene waaye ñoom ñëpp itam ànd nañoo man àndin woo xam ne kenn ku ci ne xam naa la nga yéene sa la nga ma yéene woo ko sa bopp ñaan loolu yëg na ko mboolem ñi Serigne Touba defaroon seeni maam dégg nga lim leen seereel wax na ne foo gisal la naqare bàyyi ko ci ñoom ñooñu itam na seen maam yi àndoon ak Serigne Touba ànd nañ ko moom ndax kenn ku ci ne addiyee ja nga daa joxe yokk nga ko kenn ku ci ne itam yéene nga ko ndam yéene goo xam ne boo soñoon ku fi jaar te am ndam rek moo ko ëpp nee na loolu lépp nag na ngeen xam ne xam na ko waaye nag Serigne Touba mi tax ngeen àndee ak moom noonu mi ngi leen di ñaanal kenn ku ci ne la nga ko yéene ak la nga jëf ci moom yàlla na ko Serigne Touba fay taalibe Serigne Touba yi nag nee na ñoom moom dafa jàpp boppam ci biir taalibe yi ndax nee na Serigne Touba dafa masa daje ca njaareem def bokk yi nii ci wetu ndeyjoor def taalibe yi ci wetu càmmoñ daane yéen taalibe yi na ngeen ma rus ci sama bokk yi ndax ñoom man rek lañ am daan yéen sama bokk yi itam na ngeen ma moytu ci sama taalibe yi ndax ñoom man rek lañ am ñoom man rek la am nee na nag moom ba mu déggee wax jooju la jël boppam jaay ak njuréelam jënd ko taalibe jàppe boppam ci biir taalibe yi moo tax nag yitteem jëpp mooy lu leen aar ak lu leen sàmm ak yërmande jum dox diggéem ak ñoom nee itam mi ngi leen di sant bu baax lépp lu ngeen dégg mu wax leen ko da leen a bëgg dimbale te nit boo ko bëggee dimbale danga koy wax dëgg waaye nag nee na sant na leen bu baax gërëm na leen ndax cant gi ngërëm li mooy daaw fii lañ toogoon mu santaane fa ay santaane te boobu bi mu koy santaane itam dafa woo Serigne Sidi muy jëriñam tegaat ko ci loxoom Serigne Sidi wooluwaat Serigne Modou Lo Ngaabu mu jëri Safir Amaan tegaat ko ci loxoom muy tere yi mu doon tere ci dëkk bi nee na ba mu ko teree taalib bi yëpp maase nañ ci jëfe ko ba kenn desut nee na loola xam na ne seen bopp ngeen koy defal waaye nag moom mi fi nekkal Serigne Touba te fàttali leen digal li ni ngeen ko jëfee sant na leen ci gërëm leen ci li ci mujjaat itam mooy barki démb bi nga xamee ne xew-xew yi xew ci dëkk bi xew na ndax booba itam lépp xam na ni mu demee ndax junjee na ko boppam leeral na ko ko jëru del si waat waaye ba mu yëkkatee kàddoom kenn ku ci ne la nga doon def da nga ko bàyyi wëlbatiku la la naqari woon nga def ko muy loola neex nee na loolu nag xam na ko kon nag mi ngi leen di ñaanal ci loolu yi nga xam ne fu ngeen déggee ndigalam xam na lu leen di jariñ la ngeen bàyyi la ngeen jàppoon Serigne Touba mi tax ngeen di jëf loolu yàlla na leen ci defal tawfeex te xam ne Serigne Touba kat waxoon na ne
waxtu ma sante nit def day am lu jug ànd ak moom bu jëfee ndigal la mu dëkk ak moom mu ne waaye bu jëfewu ndigal la nag day dellu siwaat ci man di ma xamal ne dem naa waaye awma fu ma ne kon jëfe ndigal rek am solo kon nag sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaax ñëpp ci li nga xam ne mooy bëgg-bëggam ci dëkk bi xam ne sëriñ Tuubaa kat ba muy gàddaay di sanc dëkk bi dafa am lu taxoon mu sanc dëkk bi dafa waxoon ne daw nit ñi ak daw li nekk ci loxo nit ñi wax na itam li tax ma sanc dëkk bi mooy jàng ak jàngale ak tërbiyewu nee na loolu sëriñ Tuubaa sosi woon dëkk bi nag waxtu wu nekk nañuy fexe ba nañuy fexe ba góorgóorlu ba di ko sàmmali li taxoon mu sanc dëkk bi ba képp koo xam ne gis nga ko dëkk ci dëkk bi rek bu la gisee xam ne kii kat yarub dëkk bi la te loolu Sëriñ Tuubaa fàggul nañu ko la ca des nag jug jëm ci rek lay doon la ca dolli ko waate mooy dëkk bi dëkku xéewal la Sëriñ Tuubaa dafa ñaanoon suñu borom ne ko ci Matlabul Fawzayni wa maskani salli minal fujjaari wa mamnuna ala al ahli bima in jaari kon yàlla nañu yàlla musal ci ñi dëkk ci dëkk bi te fi nekkee lu neexul sëriñ bi nit ki nga xam ne dafa ñaanoon ne wajbulaha al xayra min al jihaati as siti wakfiha an il afati loolu war a Tuubaa lu jamono naqari lu mu diis doo dugg ci génn kër ba xiif wala nga mar loolu pàgguteefu sëriñ Tuubaa la moo ñaanoon suñu borom itam xamal ko ne ko wax ne wali siwaaya yantahi day xus zaman xat-xati jamono jëm na ci fudu man tayifa ansha yi tayifa xadaa yi kon nag la ca des nee na xam na ne Sëriñ Tuubaa dafa woote wax ne yaa ahla barri yaa ahla bahri honjoli barri bahri soxaay bi mu wootee nag ñëpp a ñëw bi mu wootee ñëpp a ñëw ku ne nag fa nga jógee dangaa gàddaay indaale la nga yor looloo waral kon dëkk bi bindoo ni mu bindoo waaye loolu lépp itam nañ xam ne fàgguteefu Sëriñ Tuubaa boo amutoon dëkk bi saa su xëyee nit dana faatu waaye fàggu gi mu fàggu loolu te dëppoo ci boromam moo tax suñu borom may ko loolu ni mu fàggulee kaaraange rek wax ne wan fi ba wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha looloo waral mbas mii fi xew ni ko sëriñ bi santaane damay wax ne butul woon nag li ko ñu jiite réew mi santaane itam Cheikh Mouhamadou Mountakha du yëkkati lu tollee 200 millions di ko def ci loo xam ne ay nax la kon bu toon dara itam boo ko sëriñ bi santaane rek ñëpp dañu ko war a def kon waaye jàngoro ji ku dugg ci biir dëkk bi gis ni dëkk bi bindoo xam ni mu bindoo da nga xam ne Sëriñ Tuubaa aar na leen ci loolu kenn nattabloo ko ndax boo xoolee Ndakaaru li mu ëppee Tuubaa bariwut te boo xoolee jàngoro ji doon na fa ay yoon loo xam ne moo ëpp fii kon loolu lépp itam ñoo xam ne pàgguteef Sëriñ Tuubaa bu mu fàggul waa dëkk bi la kon loolu itam nañ koy sant yàlla te ya'malu aala Daawuda shukran li ñuy fayee Sëriñ Tuubaa nag mooy jug jëm ci moom kon nag sëriñ bi neen mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di fàttali itam nawet bi mi ngi dugg si te daaw xam ngeen bi mu jubsee li mu santaane woon ba ñu feexe ba dëkk bi gën a set feexe ba gën a sekkar ci teew yi yooyu yëpp itam na nga ko defe woon sëriñ Cheikh Abdou Latif moo ko taxaw woon daaw ren jiitam balaa nawet bi ñu góorgóorluwaat ci feexe ba nañ ko defe woon ànd ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ci jiitale sëriñ Cheikh jëmb mi nga xam ne moom la ko tegoon ci loxoom buñ ci àggee lépp dis na ko leeral ndax dëkk bi itam ku fi ñëw rek yaakaar la fi indi ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ku fi sam xel indiwu saw xel indi la fi moo tax sëriñ bi bu sañoon kenn nekk ci dëkk bi di tumuranke looloo waral itam mi ngi sant taalibe yi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu ci biir loolu ndax lu mel ne waa Tuubaa ca kanam xam ngeen ne diggante daaw ba ren jëf yu bëree bëri jëf nañ ko ci dëkk bi ci wàllu leeral dëkk bi wàllu setal dëkk bi wàllu jëmbat fii garab di ko ànd ak ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi teg ci dëkk bi mooy maire bi di Abdou Lahad Ka kon ñoom itam sëriñ bi leen di sant mboolem daayira yi nga xam ne quartier yëpp boo dem lii jamono ji xewal ngir bëgg fépp set Touba ñoo ci jiitu ndax ba ñuy xewal loolu yàgg na te lépp itam ci pëstéef lañ koy def yaakaar payeg suñ Touba amu ci kenn koo xam ñii la ci jox dërëm kon sëriñ bi nee na taalibe yi daal mi ngi leen sant leen gërëm di leen xamale itam lim leen ëmbal
mooy yërmande lim leen àndal lim leen ëmbal mooy bëgg ñëpp jariñu lim leen ëmbal mooy bëgg ñëpp seen digg Sëriñ Tuubaa seen posté waxtu wu nekk muy gën a yees di gën a sell te loolu nag Sëriñ Tuubaa mel ne fàggul na ko taalibe yi kon nag ñi ngi jeexale foofu kàddu yi di nuyu ñëpp di sant ñëpp di fas yéene itam ñi ko sëriñ bi santaane ñëpp gën a góorgóorlu ci loolu te xam ne ndigalu sëriñ bi rek moo ñu jëriñ te sëriñ bi kat ku am yërmande ci nit ñi la ndax koo xam ne amul waxtu wu noppalu saa su xëyee ba guddi ginnaaw jaamu yàlla yi maa ngi ci liggéey ba di yite nit ñi loolu nag sëriñ Tuubaa moo ko santaane woon ndax moo waxoon Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Farid ne leen seenu jaamu yàlla li ci ëpp ginnaaw li yàlla farataal ci yéen mooy di jonjoom nit ñi di dékku seeni tartar ak seeni métti métti kon nag képp ku bokk ci Serigne Touba ña nga dëkkat di taalibe Serigne Touba war ngaa fexe bay xam ne li la Serigne Touba sant ci sa digg ñoom ndax waxoon na ne li ma leen warlool ci seen digg yéen mooy ak yëg ak itteewoo leneen li ci des lépp maa koy defal sama bopp kon nag loolu na ko ñëpp xamee noonu kon ñu ngi jeexal foofu kàddu yi di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh